asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikk ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ci téere bi ñuy wax noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale première julli juma boo xam ne yonent bi alayhi salaam julli na ko ba muy dem madina te àggagul fu ñu wax banu salim ibnu awf. bismillahi rahmani rahim. awal jumaatin première juma li rasulillahi seydina muhammad alayhi salaam wa adrakatu dab na ko moom alayhi salaam ba muy dem madina te àggagul salaatu jumaati julli juma fi bani salim ibnu awf ci giir gu ñuy wax salim ibnu awf fa nazala mu daal di wàcc wa sallaha mu julli juma foofu. wa haadihi yoon bi awalu jumaatin mais première julli juma lahu boo xam ne def na ko moom alayhi salaam. wa awalu xutbatin mooy première xutba boo xam ne xatabaha xutba na ko ci juma alayhi salaam. ñu commencé xutba bi hamidallah dafa sant yàlla wa asna ali mu daal koy tagg suma xaala ama baadu ayyuha naasu yéen nit ñi faqad moo jiitalal leen li anfusikum seen bopp yiw taalamuna te ngeen xam ne wallahi la yasaqanna ahadukum ëllëg bu àdduna bu dekki amee kenn ku ne dina tiit gravité bi àgg na ci tiit ba nga xam ne la yedd suma la yedd dana bàyyi xanamu ay gàttam ak ay jurnim seere ak ni ko doomu adama bëgg ci xolam dana sànni xar ya du leen tal laysa laha ra'in soxla te xar ya amatul kenn ku leen sàmm xanaa tili yaa ko desee. gravité yowmal xiyaam ak dekki àgg na foofu. su ma ne yàqoola nan la ko topp yàlla ne ko borom bi ne ko rabbuhu borom ne ko lays fekk nag laysa lahu tarjumaanun kenn benn interprète wala benn intervention doxu ci diggante bi direct la. wala xaajibul bëkk nekk amul yaxjibuhu boo xam ne mooy dox diggante ak yàlla doo dox diggante ak yàlla. borom bi laaj ko ne ko yow alam yaatika ndax dikkulu la woon rasuli sama bi yonent fa ballaxaka mu jotal la ne lii laa bëgg lee laa bañ. wa aatituka ndax joxuma la woon maalan alal boo dimbali ko ci àdduna. wa afdaltu alayhi ma defal la ngëneel may la alal joo xam ne mën nga ci dimbali ko am sutura daan faj say soxla di dund bu neex di xotti sa yére di sol am foo dëkk. waaw léegi nag fa maa xaddamta lan nga jiitalal li nafsika sa bopp ban yiw nga dawal mu di la xaar fii yaa ngi nii maa ngi nii. boo fal yansuran dana xool moom ki yàlla waxal yaminan mu xool ndeyjoor simaalan xool càmmoñ falay raadu gis say àndaara su ma la yansuran topp mu xoolaat xuddaamu ci kanamam falay raadu seen xëyra jëhannam lul jëhannam safara lay seen. kon nag fa man istataaku man an yeqi mu protégeel wajhoo kanamam mina naar ci safara ëllëg ba du ko lakk wala bi siq tamratin doonte xaritu tàndarma la am sarxe ko te yàlla tax fal yafaal na ko def. fu ma lam yejit ko amul loolu fa bi kalimatin tayiba wax ju neex boog wax ju neex sax mën na sawe nit. fa innaha ndaxte kat tuj saa dañuy fay alxasan yiw bu ne bi asri amsaaliha fukk yu toll ni moom ila 700 di'f wala ñu yokk ko multiplier ko ba mu dem juróom-ñaari téeméeri ful. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. lii nag moom mottali woon xutba yonent bi wasalaamu aleykum bii wa rahmatullahi wa barakatuh. lii la yonent bi alayhi salaam mottali woon xutba ba mu njëkk a xutba ca fële ba muy ci xutba jumaa ba muy dem Madina te àggagul. kon wa haasihi lii awalu xutbati mooy première xutba xatabaha boo xam ne xutba na ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi salaatu jumaa ci julli jumaa. léegi nag ñu ngi àgg Madina an nuzulu mu dal nag ila abi ayub ci ko ñu wax abi ayub. léegi buñ jëlee par sama saaraato bu ñu continuer mook Aboubacar ak ñi leen di gunge. wa kullama marro saa bu ñu rombe ala daarin benn kër min duuril ansaar ci këri waa lansaari waa Madina yett darraxu ilayhi ñëw di saraxu ahluha waa kër ga bi an yensi la nekk ay waaye na dal indahum ci ñoom. wa yaquduuna ñuy téye bi zimaami naaxati
berdong gileem ne ko kaay dal ni yaa rasulallah kaay dal ak ñun fa yaqulu mu naan da'uha bàyyi leen gileem gi fa innaha ma'muratun dañ ko jox ndigal rek lay wéyee walam tasal mu continue moom gileem gi saa'iratun di dox rek di dox xataa at bu mu dikk bi fina ibni Adiyin ibnu Najaar ci pencu gir gu ñu Adi ibnu Najaar hum ñoom ñax axwaaluhu ñooy ay nijaay yonte bi alayhi salaam allazina ñi nga xam te zawaja minhum ci ñoom la takk wan soxna Haasim maamam bu yàgg ba jadduhoo fa barakat giléem gi daal di goor bi maxalatin ci benn place men maxalaatim seen place yi amaama daari abi ayoba ci buntu kër abu ayoba al ansari léegi nag wa isma turam dëgg-dëgg moom abu ayoba kooku dàkkante la Xaalid ibnu Zayd la tuddoon wa zalika place ba giléem gi gooroon maxalu masjid ma place jàkkam ji tey asarif jàkkam ji tedd ji fa qaala alayhi salaam haahuna fii nag almanzil mooy dalukaay bi insha allah mu daal di ñaan ne rabbi sa borom anzil ne yàlla nag ma dalal munzalan mubarakan dalukaay bu barkeel wa ante yow xayrul munzilina yaa gën ji ñi dalal gan léegi Fatama la daal di jël abu ayoba raxaluhu bagaas yi teg yeeg yëpp wa daxaw mu daal di ko dugal fi manzili ci këram wa daal di ñëw ko ñu wax As'ad ibnu Zarara fa axasa mu jël bi zimaami naqati bir na mu gileem gi yooyu fa kaana mu daal mu nekk mu daal di yeew gileem gi mu yóbbu ko indoo foom ci këram yeew ko foofu di ko toppatoo wa xarja daal di génn wala iddu bani Najaar ndeysaan njagamaari ngir Najaar yàqul nañu way di ñu kontaan di way naan nax na ñoon jawaarin ay xale yu jigéen lañ min bani Najaar yu bokk ci ngir Najaar yaa xabasa li neex na de ak a baax muhammad min jaari nekk suñu dëkkandoo fa xarja daal di génn ilihi ne ñëw ci ñoom ñi doon way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxaal ma ne atuhbib na nii da ngeen ma sopp fa xul ñu ne ko naam waaw sopp nañ la de fa xaal mu ne allahu yàlla ma xam ne ne an na xal bi nag sama xol yuhibbu ko na sopp na leen yéen tam waxtaar daal di tànn moom alayhi salaam anu solo dal fii dawral asfali ci première étage bi parce que ñoom dañu tabax ay étage booba min daari abi ayoba ci kër abu ayoba li yekkoon na ngir na nekk dalukaay première étage ar yaxa di gën a noppali zairi yi ñu koy ziyaare si walakin waaye lam yarda d'accordul mu abu ayoba radiallahu anhu zalika ci loolu lu tax karamatan ngir teral li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma daal yonent bi dëkk suuf ma dëkk ci kaw di ko tiim ma daal loolu gënalu ma li maa yumkinu ngir li jàppandi woon ani si bahoo mu agsi ci moom men turab ci ay suuf ale si suuf yi nga xam ni yahudi suuf da koy sos wat ul aqdaami dëgg yi ñuy dëgg ci tànk yi suuf si ruus ñëw wàcc ayut may wala ndox ale si ndox moo xam ne yuux raxu dañ koy tóor moo rogalaat ñëw tooyal ko fa xarit tafaq yàlla def an ku sër mu toj jaratun benn mbànd jaratu maayen benn mbànd ndox min zawjatihi bu soxnaam bi léegi ci guddi de ndox mi commencé rogalaat fa xama daal di jóg woo moom abu ayyaba waxi ak soxnaam bi xatifatihima seen benn mbàjj lañ indi aliti mbàjj boo xam ne lay saluma amuñu xayruha bu dul boobu yem sahaani ñuy fomp alma an ndox mi xaw fan ngir ragal rek ala rasulillahi mu ñëw toq ci yonent bi alayhi salaam wali zalik loolu moo tax la misal mu continue rek moom abu ayyaba yasta'rifuhu di ko saraxo rek ay waaye sang bi dimbale ma rek nga yéeg ci kaw hatta kaana bu mujj yonent bi toxu fi loxol wi yéeg ci kaw étage ba wa kan nekkoon na yaati daan ko dikkal aljifan ay bagaan ay yekk ku la leelitin guddi gone min saratil ansar waaw kilifay lansaar di ko yakkal ku mel ni Saad ibnu Ubaada daan na ko yakkal ay bagaan a Saad ibnu Zurara bagaan daana jóge këram ku ñu wax Ummu Zeydin ibnu Saabit bagaan daana jóge këram fa maa min leelitin amul benn guddi illa wa ala baabihi lu taaj nañ ci buntu yi néeg yonente bi asalaasu ñett awil arba wala ñeent min jifaani sarid ci ay bagaan yu def cere ba fees dell cere bu neex léegi nag nuzulul muhajiroona yi ñoom fu ñu dal leçon bi mi ngi continuer leçon bi wa uqwatul islam ak mbokkoo gi nga xam ne yonte bi def na ko ñoom ñu nekk ay mbokk wa hijratu ahlul bayti ñu dem ba yegg jamono ñëw yonte bi ne yónnee ci waa Madina ñam bàyyi woon ginnaaw ñu gàddaa ñëw fekk si ko moo tax mu ne wala maa taxawala ba nga xamee ne nag da nga déplacé na toxu na gàddaay na maa rasulillahi ana yonte bi alayhi salaam axlabul muhaajirina ñi ëpp ci ñi gàddaay te naafasa la jongante fii
pour dalal leen al ansar wal ansar fa xakamoo ñu àtte alxuraata ci bantale baynum seen diggante fa ma nazala moo tax dalul muhaajiriyun benn muhaajiroon ala ansar ci kaw ci kër benn ku dëkk Madina illa bi xuraati dañu bantale ku bant bi dal ci kooka rek yow lay dalal ba kenn ku ne jëlee kenn nag uxuwatul islam daal ñëw yonent bi neel ay mbokk ngeen man yett amal gis ngeen ko settantal haadihi al mahabbati cofeel gi ba tax ñu di ko xëcc kenn ku ne maay dalal diw ñu di ko bantale kenn nanguwul bàyyi sa morom kee allati bi nga xam ne yastahilu c'est impossible antakona mooy nekk bi taasiri basar lii du liggéey doomu aadama de bal bi fadlin min allah lii ngëneelu yàlla kese la mën a doon wa rahmati ak xéewalam yëf bu lay ko settantal yëfam dana comprendre kafa intasara naka la gañee naka la amee victoire haulail aqwaamu julit yi ala muanidihim ci ñeleen du jaay ak ndëng minal musrikiin ci yéefar yi wa ahli kitaab ahlu kitaab yi leen bañoon bañ gisee julit yi maa ngi ko nii jomi nañ de ma ak xilital adidi ànd ak seen néewug lim wala odid ak seen néewug alal ak matériel ba kat ne kon al ansar wal ansar yusiroon di bàyyee ixwaanum seeni mbokk al muhajirin ala anfusihim lépp loo xam ne sax ñoom bëgg nañ ko dañ koy bàyyi ak seen mbokk nag mën a jël loola bu dee tool bi gën a baax kër gi gën a yaatu néeg bi gën a set lépp ñu bàyyi ko seen mbokk muhajiroon yi moo tax xaala taala yàlla tagg leen de ñoom waa lansaar de mu ne wala seen ci sortu xasri mu ne wala seen ñi nga xam ne taboo oo ñoo njëkk a dëkk addaara ci kër Madina ñoo jiitu ñii wal imaan kër ngëm yàlla ga di Madina min qablim avant ñi di gàddaay di ñëw ñoom yuhibbuuna dañoo sopp man haajara ilayhim ñi gàddaay fekk si leen wala yajiduna amuñu xaajatun benn soxla fii sudoorihim seen xol yi buñ nëbb seen xol yi naan fajuwul mi maa ooto ci leen jox dencuñ ci dara luñ am génne nañ ko yu asuru ñooy bàyyee sax ala anfusihim seeni moroom la gën a baax sax seen moroom yi jóge Madina lañ koy bàyyeel yi jóge Màkka walaw kaana bihim donte daloo na leen xasasun ak banque ak ñàkk lu ñu amakus néew ñu jox ko ñee borom bi nee ñi nayuñ de wa man yooxa ku ñu fegal soxa naf si nayu ba kanam ulaa'ika humul muflihuuna kon waa Madina waa Ansaar ñi dalal muhaajiroon texe nañ parce que nayuñu wa haza li a'la darajatil uxwa mooy garaatu mbokko bi gën a kawe wa kullu zalika te loolu lépp kër kaanoo nekkoon na ñoom waa Madina yaraw na hoo di ko gis xalilan muy lu tuuti bi nisba par rapport li ma wajaba alayhim ci li leen war ñoom li ixwaan mu ñu war ko defal seeni mbokk fa inna rasulullahi nag yonent bi alayhi salaam la yu makki na jàppandalal na baynum seen diggante alixa ak mbokkoo axaamu mbokkale baynal muhajirina diggante waa ñu gàddaay wala ansaar ak ñu fekk si fa kaane nekkoon na kullu ansaarin lansaar waa lansaar bu ne waa Madina wa nazilihi ak dal ci mu axwanu ñu nekk ñaari mbokk fii laahi ci yàlla wa min al abasi bokk na ci caaxaan sax yow ngay jéem naan antu kalifa da ngay sas alxalima sa xalima bi sa big bi an yi waddee pour mu bind leeralal lil xaari ki doon jàng nag ne ko anna hasil uxwata mbokk gi kaana nekkoon na arxa bi kasirin gën a kawe fuuf min al uxwata al asbiya mbokk geño jaru ko ñëpp teg nañ seen bët bal takkilu zalika bàyyi loolu da nga koy bàyyi ak lil ihsaasil islam yi sentiment islam rek war na le na ñii niñ bëgg woon mbokk yi bëggwuñ ko sax seeni mbokk bopp fi no af sox manti xan dégg nga sentiment islam bi rek mooy li gën a mën a leeralal affaire bi minal xalima ci nga jël xalima naan da ngay bind waal ijmal ci gàttal daal fa til ko loolu xoloobun xol la yoo xam ne allah fallahu baynaha yàlla moo tàppi seen diggante ñu nekk benn xataa saar bu xol yi mujj nekk say an waahidan di benn xol fi aji saamin mutafarriqat nekk ci dënn ci yaram yu teqali ko nag wa asallahu mën na am yàlla an wax fexe mu dëppale muslim yi asrana suñu julliti jamono bii illa hazal iqaa ñu mbokkoo nii comme nii xataa eso bañ mujj nekk ay sang géré kama saada comme ni mu nekkoon ay sang géré al muttahidoona jullit yooyu nekkoon benn ànd ak yonent bi alayhi salaam gàddaay dem Madina ak ñañ fekk si woon wa kaana hazal iqaa mbokk gi nekkoon ala muwaasaati dimbalante jàppalante wala xaq lépp tegu ci dëgg waa nit waa rasul sax dañ daan doonante ba'dal mawti ginnaaw ko ci faatu doona zawil arham du seeni mbokk ñiñ bokk ñoo leen doon doon de ñii ñu mbokkool nii ci yàlla wa kaan nekkoon alayhi salaam yaqulu li kulli isnayni ñaar ñu ne te aaxa yaa mbokkoo leen fii laahi ci yàlla axawayn ngeen nekk ñaari mbokk
waddaama continue haazal miraas ndonanto bii ñuy donn ñi dal ci ñoom illa an anzalallahu subhanahu bu borom bi wàcc tabaraka wa taala ci suratul ahzab ne ulul arhami ñi mbokk ñi comme que yàlla def na yéen lépp am ngeen moyen léegi nag ñu am nañuy tool am nañu lu ne wa ulul arhami mbokki boppi nit ki nag ay mbokki boppam baaduhum ñenn ñi awlaa ñoo gën a yey bi baadu ñeneen ñi fi kitaabillah ci miraas mi boobu nag lañu arrêté miraas boobu léegi ku faatu say mbokki bopp ñoo lay doon aywa mu des nag hijratu ahlil bayti léegi yonent bi alayhi salaam amoon na njabootam gu mbàyyi madina de wala mastaqar ba nga xam ne placé na moom alayhi salaam bil madinati arsala mu yónni ko ñu wax Zayd ibn Harisata ak Aba Rafi ila Makkata mu yónni leen Makka li yatiya pour ñu indi bi man xalfu ñam bàyyi min ahli ci njabootam ñam bàyyi woon Makka wa arsala mu yónni ma boole ànd ak ñoom ku ñu wax Abdullah ibn Urayqata la boole ak ñoom gidd la woon yadulu moom di leen wan an ala tariqi yoon bi fa xadima ñu daal di indi Fatima ak Ummu Kalthum ñaari doomam lañ alayhi salaam wa Sawda ñu indi ko zawji soxnam la woon wa Ummi Ayman ñu indi ko zawji Zayd ibn Harisat la woon moo doon soxna Zayd ibn Harisa wa ibneha Usama doom ji am doom ba tudd Usama encore ñu am ko ca yabal nañ ko mu ñu indiwaale ko amma Zeynab di taawu yonent bi alayhi salaam fa man ahada koo tere mu dem zawjiha borom këram Abu Aas ibnu Rabi da ko bëggoon lool nag taxawu ko lool moom ba ay Abu Jahlin waxin seen doom ñu fase doomu yonent bi alayhi salaam moom dafa téye soxnaam am fulaam téye soxna téye Zeynab bëgg ko lool nag waaw Zeynab musul am benn problème foofu ci kër borom këram Abul Aas boobu aywa wa xarj mu daal di génne ma al jamii ànd ak ñëpp kon Abdullahi ibn Abi Bakr génn indaale bi Ummi Roman kan la zawji abi soxna papam la indaale Aïsa rakkam oxtihi sëram wa Asmaa indaale Asma sëram la encore nekkoon zawji Zubair ibn al Awam nekkoon soxna Zubair ibn al Awam wa kan nekkoon na xaamale di ko ëmb moom Asma bi ibn hacc doom ji ñuy wax Abdullah wa huwa awwalu mawludi mais première nenne lil muhajirina ci ñi gàddaay bil Madina moo fa njëkk a judd ci islam biñ gàddaay ñëw Madina biñ toogee Madina nag am na la xew mooy benn xumal Madina xumma benn sibir bu metti am xam climat yi bokkul ndeysaan wala mu yàkku nekkul woon hawa ul Madina climat Madina fil bati ci commencement ba muwaafiqan dëppoog lil muhajirina climat bi jigu leen de min ahli Makka ñu jógee Makka de climat yi bokkul de fa asaaba daal di dal kasira ñu bëri minhum alhuma sibir yu metti wa kaana nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaudum di leen seet si fa ñu tëdd falamma sakaw ilhi bañ ko jàmbatalee al amru mbir bi ñu ne ko sibir metti na xaal mu ne allahuma yow boor habib ilana yàlla na ñu bëgguloo al madina bi kama hababta ilana comme nit ñu bëgguloo woon Makka gee wa asida na nga gën a fooral ni ñu bëgg Madina sax mu gën a foor ni ñu bëgg woon Makka wa barik lana yàlla na ñu barkelal fii muddiha benn mudd dund yàlla na sakkan wa fii saa'iha àndaar yàlla na sakk nekk ay paan yu bari wan xul yàlla na nga toxal wa ba aha feebaru Madina sibir bu metti bi di dal sama sahaaba yi toxal ko ilaa Juhfa fu ñuy wax Juhfa ci àll bu sori ba waaye fastajaba allahu yàlla wa ala nangul ko daawatoo ñaanam feebar bi jékki-jékki toxu waasa daal di dund al muhaajiroon yi fil Madina ci Madina bi salaam ñu dund ci jàmm léegi mu des lan man'ul mustad'afina ñi néewoon doole amuñu possibilité pour gàddaay yéefar yi tere leen ne kenn dootul génn Makka minal hijrati bu kenn génn wa man'a tere na musul koo Makka yéefari Makka yi baada ñenn minal muslimina ci jullit minal hijrati ne kenn du gàddaayati wa habasahum ñu bolaka leen wa asabuhum di leen mbugal mais na bokk na ci ko ñox ibnul Walid dañ ko dee génne Makka ba pare di ko mbugal Ayaas ibnu Abi Rabaate yëf dañ ko bolaka ni ko doo génn continuer di ko mbugal ku ñox Hisam ibnu Aas fa kaan ne ko na alayhi salaam yad'uhum di leen ñaanal ca Madina fi salaati bu daan julli wa hada lii sax aslul xunut mooy cosaanu xunut jàng xunut di ñaanal say mbokk waqad xasala ñaan boobu amoon na ci aw xaatin muxtalifatin ci ay heures yu wóote wa mahala ak place yu wóote fi salaat ci biir julli muxtalifatin yu wóote fa kaan nekkoon ne léeg-léeg
daan leen ñaanal fii witr isaa ci wiitar bu julee gée bay safa wiitar ci wiitar bi mu ñaan léeg-léeg wa salaatu subi ci julli suba encore ci la daan ñaan baada rukoy ginnaaw bi mu ruko wa xabla ak avant muy ruko fa rawaa solo daal di solo kulu sahaabin sahaaba mu ne maaraa la mu gis wa hada lii sababu ixtilaafil aimati mooy sababu wóote kilifa yi ngir yi fi makaanil xunoot ñeene ci wiitar la ñuy xunoot ñeene ci suba ñeene ci wiitar ñeene ci julli suba lu ci mënti am bu dee julli farata moom ci ñaareelu rakk suba ginnaaw bi nga jàngee fatiha jàng saar ci ngay xunoot boo ko fàttee ba rukkoo it boo siggee mën nga xunoot door a sujjoodi wassalaamu aleykum wa rahmatullah